بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. bokki jullit yi bokki réew mi maa ngi leen di nuyu ñi génn réew mi te bokk ci waa réew mi di massawu nag képp kuy dund ak coono fii ci réew mi mbaa ca bitim réew. yàlla na suñu boroom soppi coono yépp am noflaay buy tax a fàtte mboolem coono ya ko jiitu. mu mel ne nag bis bii yàgg nañu ko amal ci barab bii ak ci weer bii ñu koy defee di ko jagleel kenn ci njabootu Xaadimu Rasuul muy soxna Aysatu Mbàkke. bis bi nag njàngum alquran moo ciy jiitu ak lenn ci bu ñu noppee toftal ci ay salawaat ala nabi ci lim yu takku jagleel ko soxna si ak mbooleem ñi mu bokkal sëriñ bi. ñuy sant bu baax nag bokki taalibe yi jege ak yi sori tey jàpp ci njàngum alquran mi ak ñaan yi ñu jagleel bis bi. xam ngeen ne bis bi nag dañu fee wutu rekk njabootu sëriñ Tuubaa gi waaye ëpp ñu leen ci ab cër ba tax na la tàmbulee ca xalifa général bi di sëriñ Muntaxa Mbàkke ak mboolem ay rakkam ñi ngi leen di ñaanal yàlla mu yàggal leen fi te yàggal nu fi te booleenu may ak wér. di sant itam mboolem ñi sëtoo ci suñu maam sëriñ Mbàkke Ibra di sëriñ Mbàkke Kajoor di rafetlu seen taxawaay ci bis bi. dellu di sant mboolem suñu bokki taalibe yi aju ci kër gi seeni taxawaay ràññiku na te seeni jëf yegsi na. di sant mboolem dawaayir yi ak ña ca nekk ci ay góor ak i jigéen ak ña leen jiite yàlla na leen yàlla taxawu te sàmm leen te jàpp ndal seeni mbir. bu loolu jàllee nag am na ay kàddu yu ma fi baaxoo yëkkati at mu jot bu bis bii ñëwee waaye ne ñépp xam ne lu ma fi wax ak defar rekk laa ci jublu te sama bopp laa ci jiital ba tax na képp ku ci dégg genn kàddu gu niroog say jikko te amaana miinantewuñu ba may xam la nga jikkowoo na nga xam ne jubluwuma ci ak tooñ. moo tax may ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal te tàbbal ñu ci yërmandeem. kàddu yi nag fi mu daa tàmbulee mooy di jéem a fàttalente li tax suñu borom binduñu te mooy ñu jaamu ko. kon li ma tax xàmmee mooy wéetal yàlla te bañ koo bokkaale ak lenn. wa qawluhu taala wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an. ak jaamu yàlla nag dafay ànd ak wéetal ko ndax fa kullu ibadatun la tawxida fiha laysat bi ibada. moo tax li war a jiitu mooy sàkkoo xam nu ñu koy jaamoo te loo ci xam nga jéem koo sellal ndax ak jaamu yàlla dafay taqoog wéetal ko te mooy yokk sa ngëm te moo lay sóob ci yoonu njub. annal muwahhidina lahumul amnu wa hum muhtadun kama qaala taala allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. kon jaam bu nekk la la war mooy farlu ci sa wàllu diine tey moytu ci say jëf lépp luy niroog bokkaale ak njistal te xam ne suñu boroom ku wéet la ci ay sañ-sañam te soxluwu ci wéttal te coobareem rekk lay jëfandikoo ci lu ko soob ak waxtu wu ma ko soobee. qaala taala in kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani abdan
subhanahu wa taala moo yilif ñépp te du diisoo te amul ku muy tàggu door a jëf allazi lam yattaxis waladan walam yakun lahu sarikum fil mulk walam yakun lahu waliyum min azulli wa kabirhu takbira moo tax mbindeef lott na ci tuxal ak nameelam mbaa soppi ay jëfam te am noflaay dëgg nag ku ko aajowoo lépp lu suñu borom dogal fu mu la fekk na nga ko bànneexoo te xam ne am nattu des koy muñ ndax yàllaa koy teg ab jaamam ay xéewal des koy sant yàlla ndax moo koy jagleel ab jaamam ki bëgg a xañ boppam noflaay nag mooy ki bëgg a fekk lu suñu borom dogal ci ab jaamam mu di ko naqarlu loolu mat naa moytu ndax bari na feebar yuy faral a dal ci xol yi te bu yàggee benn man la cee gaar ba noppi yóbbil ak weddi sa boroom wala yaasu billah suñu boroom lépp lu mu dogal ci ab jaamam muy lu ko neex mbaa lu ko naqari lu mu ci doon jiitu na ab juddoom loolu tax na jullit dafa war a ragal yàlla tey rafetal ay njortam te gëm yàlla dëgg nag la ca suñu borom dëale góor ak jigéen la ko boole wa'ada allahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adnin wa ridwanun min allahi akbar salika huwa alfawzul azim suñu borom mi ñu bind li mu wax ci alquran lépp nag mi ngi ko jaarale ci ndawam li mu yónni te wóolu ko muy muhammad alayhi salaatu wasalaam te nee na képp ku bëgg ak njub tegu ci yoonu dëgg na taqoog topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne wa in tutiihuhu tahtadu wa ma ala rasuli ila al balaaxul mubin kon kooku mooy suñu royukaay ci diine te moom la yàlla wàcce ci moom alquran ngir mu xamal bindeef yi tàqalee leen diggante dëgg ak i neen ba noppi feeñal ak xuppe ci nit ak jinne ci mbugalum yàlla tabaaraka allazi nassala alfurqaana ala abdihi li yakoona lil aalamina nasiran allazi lahu mulku samawati wal ard walam yattaxis waladan walam yakun lahu zarikum fi l mulk wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira moo tax jullit li ko war mooy muy topp alquran ak sunna ndax wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqullaha inna allaha sadidul iqaab mu dëppoog li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fafhalu minhu mastata'tum rawahu abu hurayra yàlla nañu yàlla saxal ci topp yàlla akub yonentam te mu boole ñoo kàttan akub wér gu ñu mën a joxe ay ndigalam wa aqimu salaata wa atu sakaata wa atiihu rasula laallakum turhamuun bu loolu jàllee ñu teg ci yeneeni kàddu yi jëm ci jamono nii muy doxe ak ñi nekk ci biiram rawatina réew mi di Sénégal ak li mu làmbool ci ay jikko yu soppiku bu ñuy jeexal tëje ko ay kàddu yu néew ci tariixa bii ñu yàlla boole muy tariixatul muridiya ñu tàmbulee ci jamono ji ak i meloom ndax jamono ji lépp lu fi naqari nit dafa war a xam ne jikko yu yàqu yee ko waral te li ko yokk ñi seeni jikko yàqu te naruñu mu defaru te ña leen waranoon a moytu ñoo leen faf di yootu ba kenn xàmmeetul ku dëng ana fu ñu lay jubbantee ku réer ana fooy gindikoo ndax bu fekkee ne ku dàqa wax lu dul dëgg dàqa wor dàqa jëlloo moomul dàqa wax lu ñaaw boole ci ak mooy yàlla gu fés te foo génn ci réew mi gis ñu la wan ak fonkeel booba lañu war a xam ne jamono soppiku na te li ko soppi weesuwul nit ñi nga xam ne dañoo bëgg a jël jikko yu ñaaw yi muure ko jikko yu baax yi
waaye dañu umpule kàttanuk suñu boroom, ndax ku ci am looy fexe moo la jëkk ci sam xel gën laa jege sab xol. moo tax am na loo xam ne ku koy xalaat walla nga koy yéene ci sab xol walla nga koy jéem a jëf ci say cër, booba umpule nga sa boroom. dafa tolloog yàlla ki ko réere la gën a jay ci ay pexeem, waaye ci ak mujjam la koy feeñu. réew mi di Sénégal nag li fi yàqu du neex a defar, te lii fi lëj du neex a lijjanti. fi léegi yokkuñu itte akuk farlu ci njàngalem diine ak yarum ndaw ñi, ndax ndaw ñi ci réew mi ñi ci rëccegul seenu askan mat nañoo taxaw. ndax bu jëkk aw askan lu ca mujj gën a baax, waaye nag la ko waraloon mag ña daawuñu nangu lu rax ca seenu askan. moo waraloon koo ci gis njabootam bu jëfee rekk nga xam fa mu soqi koo. waaye jamono jii nu toll nit dana la présenter boppam ba noppi ngay am xel yaar ca askan wa mu ne ca la bokk. ndax mag ñi daanañu wax ne deret du juum, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihi wallazi xabusa la yaxruju illa nakidan. moo tax jamono jii wayjur yu bari dañoo bayliku boyal seenu njaboot, ba tax na ñu baree ngi umpule seen bopp ci ndaw ñi. ndax ndaw bu ñu ko yarul jàngaluñu ko ba mu xëy ne léng yàkkamti àddunaam ba noppi ragal ab coono, te la muy am mu di ko yaakaar ci ñaqu jàmbur. kon la gën mooy mu néewal ay mébétam. lu ko may jaamu alal mën na laa yóbbe tuur sa ndoxum bët ci kanam borom alal yi. bu boobaa mënatuloo sàmm sa ngor ak sa diine. te nit ku ne boo xamee sa bopp manal sa bopp doo doye di ci kanam mbindéef. te nit bu bëggee doylu dafa war di moytu di bari lu muy xemmeem lu man-manam eggul. ndax loo xemmeem lu ne te sa man-man eggu ca boo ko forcé yaraa nga man la caa fekk. te foo fekk ku bari bëgg-bëgg lu mu bëgg lu ne te amagu ko, bu gisee ku ko yor mu dal koy ñee, te koo yàgga ñee añaane ko moo cay topp. te bala ngaa fonk sa bopp dëgg dangay nangoo not sa bakkan, te am fulla yi bala ngaa fésal sa bëgg ci lenn na fekk nga jekk ko ba noppi. réew mi nag bokk na ci li ñu fi war a waxtaane mooy crise bi am ci wàllu kilifteef. ndax am réew bu fekkee ku xaw a jekku sa bopp yaay doon kilifa ca askan wa nga bokk, ñala fa mag ak ñala ca raw ñépp sa kàddu mooy féete kaw seeni kàddu. te sa kàddu bu xasee ba jib lu ca dëng kenn dootu ko jubbanti. te kilifa nag du fal boppam, te waru la yootu kilifteef. te baatub man kilifa laa foo ko dégg ka koy wax doonagu ko. ndax nit wayjuram dana doon kilifa gu mag, te bu ko fàggulul ci kilifa lu jiitub juddoom dana ne léng te du doon kilifa. li ko waral mooy jikko ci lañuy xàmmee ku doon kilifa, waaye du doon juddoo ci benn famille walla ngay boroom alal. te boroom jikko ju baax la koy ràññaleek ay bokkam bu jëfee ca lay feeñe. réew mi nag li fi gën a siiw képp ku fi mag ci sa kër baay mbaa nga mag ci sa kër maam yow lañuy def kilifa ga. waaye nag waru la tax mu jàpp ne ndono la moo ca war a bóof moo ko njabootam. te mag ñi fi jiite woon ndono yi daanañu diisoog seeni rakk dooro doxal seeni xalaat. waaye ku fi moytuwul di wane sa dooley pouvoir ca kër ga nga jiite léegi mbett dal la. ndax xamoo ne ñi la wër ña ca ëpp dañu cee bokkul moo tax ñu lay dagu. waaye ñi nga yemal ab cër te juróo leen te ku ci ne mën naa yor boppam
ñooña nag koo ca bokkoo ku ne sa daraja moo ca yokkoo koo ca nawloowul nag mu wéeg boppam. moo tax ku bëgg yàlla yëkkati la doo suufeel kenn. réew mi nag toll na foo xam ne lépp lu waay jikkowoo ci say jëf lañu koy xame waaye ku la mën a jur te sa jëf ak saw melo mënu koo xamle jëru la wax. ndax doom joo fi gis mu wàcc yoon wa ay maamam jaaroon ay bokkam dana ko réer te koo fi gis mu baax ay bokk ba noppi dëkk ci ak tumuranke dafa xamul boppam moo ko yóbbee ab coono. te fii bari na ku fi foyee boppam ba faf tooñ aw askanam ndax ku war a moytu luy gàkkal ab deram wëru la roy ku ab deram gàkk ba noppi. moo tax bari na ñu fiy niru lu waaju baax waaye seeni jëf moo leen di weer. kon nañuy jéem a sellal xol yi door a jëf te xam ne suñu boroom suñu dara ump ko ndax nee na wala xad xalaqna al insana wa naalamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. moo tax nit nëbb moroomam ay jëfam moo gën a yomb ci moom di jéem a nëbb boroomam ca la muy jëf. te koo fi gis mu yéene mbokkum jullitam ab safaan bu mu tax mu jàpp ne juboo na ak yàlla ba lu mu bëgg mu fekk ko ca. bari na lu waaye di yéene nit ci ak deltu ginnaaw te bis bu xëyee di gis ak yokk ci moom na xam ne yéeneem la suñu boroom wëlbati. moo tax yéene des koy rafetal te mooy loo xam ne yéene nga mu dal la nga door koo yéene keneen. ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxi ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li aqihi maa yuhibbu li nafsi. kon ku am loo yéene sa mbokkum jullit na doon lu baax waaye bu doonee ab safaan yaa koy féetewoo. dañuy farlu ci jëf lu baax tey jiital yéene ju sell te bañ cee yaakaar payu kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. ndax nee na man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaaliha wa man jaa bis sayiati fala yujsa illa mislaha wa hum laa yuslamuun. te képp ku ragal ëllëg say ñaawteef bari fa bul ragal merum nit ñi ba tax lay jëf ab safaan ndax yàlla rekk moo yeyoo ñuy ragal meram waaye mbindeef la ëpp ci meram bakkanam la cay jiital. nit yàlla yi jege seen borom rekk ñoo mucc ci jëfandikoo seen bakkan ndax seeni bët ak seeni xol dara moyu ci seen borom. moo tax lépp lu yàlla nekkul duñu ko bàyyi xel. réew mi di Sénégal nag ku bëgg ak coppi ku am fi dangay fexe ba jële fi ñi bëgg a tedd te nanguñoo liggéey te ku fi liggéey ñuy faral a saytu saw amiin te ñu fexe ba raison bu nekk ña fa ëpp alal gouvernement bi dajale leen jàppale leen ñu ubbi fa ay liggéeyukaay. bu boobaa ndaw ya fa féete man faa liggéey te dana waral kenn dootul xatal capital bi. dëkk bu ne lañu am ci suuf ñu boole ko def ko benn tool état bi def la ca war lépp ñu koy bay noor di ko bay nawet. bu boobaa ndaw yi daa dugg ci gaal yi dana wàññi ko te gouvernement bu bees bii nañu góorgóorlu ba kilifa gu ñu bëgg a dimbali ñu dem ba xool la ngay liggéey ak ñaata nit ñoo cay jariñu ñu dimbulee la matériel bu toll noona ndax joxe xaalis la ca ëpp kenn koy jariñoo. te mbooleem nguur yi fi daanu bu fekkoon ne xaalis rekk la ay carte du leen daaneel. joxe xaalis nag mënula daj fépp te ñanu koy jox du ñu wate te sañu ñoo watelu te loolu leer na ci liy weesu. Sénégal nag réew mu naqaree jiite la ndax population bi ñi ci yeewu dafa gën a bari ñi ciy nelaw te ñu ci bari dañoo niroo lu ñu bëgg muy li ñuy tuddee ay teraanga ci wàllu àdduna ba tax ñu bari xeeb la doonoon seeni métier ak yaafus dugg leen ndax ña leen romb te yor lu ne gàññ te sonnuñu door koo am te lu ca bari nekk alal ju lëndëm. lii moo waral
réew mi ku ko bëgg a soppi wàll wu ne lañu fa daa def te di ko nëbb nga fexe ba def lu waroo ak loola. néew ji doole yi nag li leen mën a dimbali mooy fexe ba li ñuy dunde li ci ëpp muy ñore ci réew mi dañu bàyyi xel ci ne réew mi koo fi jiitu ku ne ay wax la lay dabe waaye boo dee tontu say résultat du gaaw. réew mi nag at yi yépp coowul politique xaw na fee bari ba ñu bari doon sàkku ay njiit yu bees mu mel ne nag lu xawoon a jafe la ndax bari na ay bakkan yu ci rot ci coobare suñu boroom. léegi nag njiit yu bees am na kon nag na jikko yu bees daldi am yu waroo ak jikko ya ñu miinoon ci réew mi ndax képp fi bëgg réew mi soppiku tàmbuleel ci sa bopp ak sa njaboot te xam ne jikko yi ci biir kër yi bu soppikoo réew mi soppiku. te ñi jiite réew mi nañu leen di woowee njiiti réew mi waaye ku leen di woowee waa nguur gi bu ñu ngóoroo yaa leen ko yéene. réew mi it këri diine yi war nañoo xalaat lii xew ci biir kër yi ndax njaboot gu sew gi bari na ci ñu nangoo jàng te ak njub itteel na leen waaye noonu la amee ndaw yuy xajamal diine ji. te këri diine yi li fi xew mooy toppante ak ormaalante waaye li fiy taxat nekk njiit mooy nga ëppi at ci kër ga nga féete te boo xasee ba jiite kenn sañu laa digal kenn sañu laa tere te koo laaj xalaat dalaa neex te mboolem ña la topp bari na ci ay boroomi xel bari na ci ay boroomi xam-xam bari na ci ay boroomi alal bari na ci ay boroomi doole te ku ci yàlla xiir ba nga di leen jëfandikoo la ca ëpp boroom xam-xam yi ak boroom xel yu rafet yi waroon a jiitu ñoo cay des ginnaaw. lii moo tax ku mënula ñàkk a toppe it war a xam kii ngay topp fu mu la jëme te nag tollootuñu ci jamono yi lu ma neex def te boroom xel yi bu ñu ci xalaat. moo tax lu fi waay di jëf na doon lu baax te xam ne yàlla nee na maa ala rasuli ila al balaaq wallahu yaalamu ma tubduuna wa ma taktumuun qul laa yastawi alxabiisu wa tayib walaw ajabaka kasratu alxabiis fattaqullaha yaa ulil albaab laallakum tuflixuun. te ñu xam ne bokk fu baax te nanguwoo jëf lu baax na la wóor ne matoo royukaay. moo tax ndaw ñi nañu yokk seenug farlu ndax jikko yu ñu mën a roy mi ngi bëgg a tumuraanke ci réew mi. li ko waral mbokk yu bari bokkootuñu ndax bokk ak nit bokk gu jege te fu ñu yàqe ab deram yaa koy jiite loolu rafetul ci ak bokk. te bokk ak nit te bala ngaa am soxla ci moom day fekk nga am intérêt booy séentu ci moom loolu baaxul. te jamono jii bari na bokk yu mel ne dañoo noonoo te fekk na ku ne dangaa umpale sa moroom bu ca amee kenn ku njortam di ñaaw ak noonoo mën naa feeñ. li waral nag kenn ku ne nangoo umpale sa moroom du lenn lu dul xëccoo àdduna te ku koy xëccoo du tax nga am ca lu la doy te mën na laa xañ sa ngor xañ la sa diine. te yàlla nee na wamal xayaatu dunya illa mataaul xuruur. mag ñi fi newoon nag mbooleem jumtukaay yii fi xew te mën a jokk ak bokk lool am nañu ci amul woon lenn te daawuñu umpanteeg seeni bokk waaye nag ñoom daawuñu xëccoo àdduna ndax dañoo xamoon ne ab waraakoon la. kon melaw jamono ndaw lu ci bëgg a mucc fexeel ba denc ak réer te sax ci ak njub ndax ndaw bu màggalee ak njub mooy ëpp man ki màgg door a jub. fii ci réew mi nag ndaw lu fi bëgg a mucc del moytu ñi la fi mag te di leen jox cër ndax fekke nañu loo fekkewul te seenug fàtte bariwul. mag mu fi amoon ay jaar-jaar yitam te bëggoo ku koy fàttaliku na nga bàyyi xel ña nga bokkaloon génération te faatoo guñu. nit dana yore melokaan wu ñaaw ba noppi bokk ci famille bu siiw waaye boo ci waxtaanee ak mag ña ko juddulu da nga xam melo woowee fu mu ko jële ndax am na ñoo xam ne fu ñu dugg fa ñu leen askanale moo leen fa dugal
waaye seeni jikko boolewu leen fa. ndaw yi réew mi nag ku ci bëgg a raw say moroom del fonk say wayjur te di leen ormaal te foo toll nga am yéenay wàññil leen seeni coono. moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilaahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaaha dhulli min ar-rahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. kon lii moo waral ñu war a xam ne doom sañu la diir mbagg ay wayjuram, waru la naw ay jëfam fi seen kanam, te darajaam war naa ump ay wayjuram. waaye wayjur ji it bu ñu daw seeni wareef, ndax bari na wayjur yu juyoo ak seenu njaboot. la ko waral boo juree ay doom yaroo leen jàngaloo leen, bu ñu màggee moroom lañu lay def. moo tax wayjur waru la yaafus, waru la bayliku. te ndaw yu baree ngi teg seeni një ak a loru ci àll bi, wayjur yu bari njàmbat te teel a bàyyi liggéey te seeni doole jeexagul ñoo leen ko yóbbe. kon doom na taxaw ay wayjuram te wayjur yi di yërëm seenu njaboot, ndax njaboot nawle la te ab nawle du tuuti. boroom kër nag dafa war a ragal yàlla tey fàggu njël lu muy dundale ak njabootam, te na saxoo di muñ tey muñal njaboot ga, te xam ne bari na lu boroom kër di daj ci këram fileeg wuy jiwul boroomam jëfam du gaaw a feeñ. waaye bu ko wóoree ne ab coonoom umpul boroomam ak cant moo ca war, ndax yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu inna min aswaajikum wa awlaadikum aduwan lakum faxsaruhum wa in taxfu wa tasfahu wa taxfiru fi inna allaha xafurun rahim innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu indahu ajrun asim. ab jullit nag dafay nangoo muñ lu bari ngëm yàllaam door a yokk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as-sabru nisful iman wa qaala aydan as-sabru kansun min kunuusil janna. kon yàlla nañu yàlla boole ca wala najziyanna allazina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. bu loolu jàllee ma jeexale samay kàddu ci fii ma yàlla boole muy tariqatil muridiya, te ki ko taxawal di xaadimu rasul, te mu andi lu leer naññ te dara génn ci alquran ak sunna ba noppi. yoon wi nag fii mu ne mu ubbi ko lool ba ñu bari di ci jéem a boole lu ci bokkul woon. kon ku mënula artu itam war di fàttali yoon wa boroom jaaroon, te lépp mu bindoon ko bàyyi fi yaroon ci aw nitam. te la mu jiitaloon mooy xamle ne yàlla kenn la te mooy boroomam bi ko bind. mu wax ne allahu rabbi ahadun wallahu assamadu allazi badat ulaahu laysa bi walidin wa laysa bi walad xalaqa kulla walidin wa ma walad. kon kii bokkaalewul ak yàlla, mu teg ca ne lillahi tawxiidi bila israaki wa xaada lil jinaana saa idraaki. mu ne yàlla mooy huwa allazi lahu lwujudu walqidam maal baqa muxaalifan li si adam. mu wax ne yonent bi mooy muhammadun salla alayhi bi salaam rasuluhu allazi lahu xaadal kalaam diinul ilaahi rabbina al islaamu diinun li xayrihin taxaamalaamu inna al kitaaba rabbina al kitaabu wa fiihi qaala saalika al kitaabu rasuluna ahmadu xayru rusuli alal jamihi salawaatul mursili al awliyaa wal ulamaau al aamiluun maan xiyaarun inda rabbil aalamiin. sëriñ bi teg ca ne li kulli muminin wa kulli muslimi wa kulli muhsinin xuyóorul aalami. kon ku bëgg a dund ak murit gu wérta leer deel sukkandiku ci mbindum sëriñ bi, ndax moom mësula jàppe boppam lu dul nekk abdullahi wa xadimi rasulihi. murit gi nag léegi dafa mel ne fii ñuy natte pëstéef mbaa ak taalibe dafa soreek fa ko sëriñ bi bàyyi woon, ndax moom la muy jëf la daa digle te la mu bind bàyyi ko fi mooy li yàlla wax ab yonentam jot li ko di muhammad sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag mu am ñoo xam ne ci biir murit gi boo jàngee mbaa ngay jëfe la nga jàng
ñu am danañu am fu ñu la féetale te la ñu yàgg a dégg te mu dëppoog seen bànneexu bakkan te sëriñ Touba mësu ko bind fenn moo leen di gënal nga firil leen mbindum sëriñ bi te xanaa ay wax lu mu wér mbind ko gën a wóor moo tax mu wax ne murit dafay nite te ànd akum xelam te bañ di sànq ay waxtoom ci ay neen sëriñ bi nag yoon wa mu jaaroon ci diggam ak boroomam ku cay jéem a jaar moo ko gënal ku koy tuddoo ba noppi jaar ci yoonu boppam loolu tax na aw doxinam des koy gëstu waaye waree su koo làmbatu moo tax fii jamono toll képp kuy bàkkoo lii laa doon ci sëriñ bi bu ñu xoolee wet ga nga ca doone daldi gis la waral nga koy bàkkoo ndax ku mu doon dara ci yow saw melo bu ko mënula xamle saw làmmiñ waru koo feeñal ndax am na ay jikko yoo xam ne ku ko làmboo te doonul yëgën boo koy tuddoo yaa ngi koy tooñ te li mat a xam sëriñ Tuubaa jàmbur bu jub tey jubal moo ko gën a jege ci mbokk mu doyloo ak bokkam te nekk ci ab safaan kon ku bëgg ñu lay ormaal na say jikko njëkk a ormaal sëriñ bi yoonu murit nag bokk na ci li koy doxal mooy xel mu rafet ak xam-xam bu wóor ak wërsëg wu yaatu ak doole ju ànd ak wéeru gu yaram ñeent yi nag bu ci ne yoon wi am na ko waaye ñi bëgg daraja te jege ndonali ñoo leen di gàllankoor ndax bëgguñu di yaatal mbir yi te sëriñ Tuubaa xajul ci genn kër moo tax ku koy xatal xamuloo mbiram te ku ko bëgg a yamale ci ndonol kese te jéemoo roy lenn ci ay meloom baye boo xoolaat saw doxin te sañ-sañub kilifa bu ko jëfandikoo ci ak njabootam mën naa wàññi pastéef ndax jamono jii kilifteef li ci soppiku dafa bari moo tax waxtaan war koy jiitu yoonu murit nag jamono jii nu toll jot na sëkk kër gu ci nekk ña fa féete jéem a gëstu kilifa ga jiite woon kër ga ak na mu ànde woon ak sëriñ Touba ñu jàngal ko njaboot ga te yar leen ca lu ko moy kër yu bari seeni xar kanam jamono mën na koo soppi te mag ñooñee dab leen du yomb xanaa jéem a farlu ba bañ a réeroo ak ñoom ci kaw yoon wi te murit bu ne boo xalaatee kër ga nga féete kilifa ga sancoon kër ga xam ne wuy ji na boroomam te yow mi fi desandi mu wóor la ne yoon wa mu jaaroon wàcce goo ko war ngaa góorlu te yokk say jéego képp ku ci wàcc yoon wa nag te mbooloo topp la nar ngeen a ànd réer te wóor na leen ne la yóbbu mag ñooñee ak seen njaboot ya leen fa fekk loolee duñu fi bàyyi te bis bu jàll wàññiku na ci fan yi ñu fi dese te yowmal xiyaamati nag bis la bu mat a bàyyi xel ndax borom bi subhaanahu wa taala nee na fal yawma la tuslamu nafsun shay'an wala tujsawna illa ma kuntum ta'malun kon yàlla nañu fa dajeeg yërmande yi suñu borom moo tax bu ñu tàyyeel mukk ci ndigali yàlla yi ndax fa nu jëm ëllëg aw yiw du fa doy te yàlla nee na wa aqimu salaata wa aatu sakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah inna allaha bima ta'maluna basir kon ñu jeexale kàddu yi fii di ñaan yàlla mu xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci te jéggal ñu suñuy bàkkaar te boole ñu ci allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadahumullah wa ulaika humu ulul albab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. sans commentaire ñu ñaan yàlla nañ ko fekke déwén sëriñ bi fekke ko sëñ Moustapha ñu ñaan